nit ci boppam yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. moom lañ bëgg. yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tur doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa. Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko waa nangoo liggéey te bu nitee jubak jubal yaa fi woote jàmm yaa fi woote nañu juboo suñu suba dénk na la suñu suba ngir mottali sa yéene pale lañu jubal wuyoo nga sa tur doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa. Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko waa Xalifa lañu àndal ñun de xaaf lañu àndal ngir mottali yéene. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg. caggal jeftingal Mboolo naaɓe ne mbiyam bisimilla makko e wuro heen donc mboolem ñi dëkk ci Mboolo Birame ñu ngi lay dalal caggal ne jeftinen Allah nanɗen garal ngal makko ɗo ginnaaw bi ñu sante borom bi dégg nañ sa ñëw bi fii o ari ɗo e wuro ngo ñëw nga fii ci dëkk bi kala jeeyaɗo e wuro o képp koo xamante ni yaa ngi ci bokk ene wiyam bisimilla makko ɗo ñu ngi lay dalal fii ci Mboolo Birame kadi emin belti e garal ngal ɗo dégg nañ lool sa ñëw kadi emin jaɓɓino garal ma ɗo yaakaaroon nañ aussi yàgg nañoo yaakaar sa ñëw fii ci Mboolo Birame kadi damal ngal naatiɗa e mbool ngal buntu bi nga xamante ni duggee nga ko ci Mboolo ha naatire damal manngal duggee nga ci buntu bu mag ha naatire damal jafrangal duggoon nga ci buntu boo xamante ni ha naatire damal wuro ngo mbo yiɗi dugg nga ci buntu boo xamante ni wuro ngo ne yima bisimilla ñoo ngi lay dalal bu baax hay mo nanani fewru même boo xamante ne gars yi dégguñu la yani yuukango muɗum dégg nañ sa baat hay mo yiyani Baba Ablaye Ndiaye boo xamante ne gis nañu Baba Ablaye Ndiaye yiyani Baba Louis gisuñu Baba ɓe jii golle makko gis nañu seen jëf nde tawno ɓen ɗon ko gonduɗa ko gayi mawɗi ñoo ñëw ay ndaanam lañ ci dëkk bi kala jogiɓe maɓɓe oɗo diwan képp koo xamante ne yaa ngi jokkoo ak ñoom ci anda jaɓɓe e jaɓɓal manngal xamal ne yow dugg nga ci buntu boo xamante ne ɗo dewruɗa ɗo dewruɗa koto foti rewre fi nga jaar fii buntu bi buntu bu la nga jaar oɗo suko noon kii nga xam mooy Kalidou ko oɗo min keɓirma an nga xamante ni yow ko Baba Ablaye en ko yewti xam ñoo Baba Ablaye Ndiaye ñooñu wees ko oɗo joli Kalidou moo teew o mo jolduɗa no jolde aduna hen kii nga xamante ni moo xamante ne par nag omo jolde ɓiɓɓe mbolanaɓe par nag waa Mboolo Birame kala ko dañi o feccen min lépp loo xamante ne am ko mu ngay seede ba kala ko anno e wuuro he kala ko wiyo ngo dilli lépp loo xamante ne dañ koy doxal na ko wiisi kaaliji nga tiiri Kalidou Ndiaye yëg ko kanko aɗa wani wonde premier golle makko ne peewi haala heewani kadi wonda wona ɗo tan du fii rek ci Mboolo nag jaaba gale yëpp jaaba gala sare o boo jaaree ci kii won jabbodiri jàppante haaju ma no humto sa yëpp dina am en mbima Salla Ngari bisimilla ma e wuuro he
mboolo fof wima bisimillah assalamu aleykum wa rahmatullah jinno ko keɗɗen mene moƴƴi jinno ko keɗɗen moƴƴi dokkodire haqqillaji keɗoɗen jaafoɗon koyni fof Khalifa walla wima monsieur le président mi ngi lay nuyu mi ngi lay gërëm ñun nag Ablaye Ndiaye moo ñu yar moo tax dégguñu wolof bu baax Ablaye Ndiaye moo demoon lacciri ak cere moo tax suñu wolof wérul mais nag dinaa jéem a wax dinaa wax yóbbanti dinaa la xamal aussi kilifa yoo xam ne ñi toog fii mooy ñan kii Imaama Juma la kii mooy président association du village de Mbolo Birane donc presque Mbolo Birane ñi amoon waloor yi ñëw nañu représentant chef du village ñëw na représentant juma ji ñëw na représentant jaune yi ñëw nañu mag yi ñëw nañu xale yi ñëw nañu lu tax ñu ñëw nag mooy lan lenn Ablaye Ndiaye ñëpp xam na ci diggante ak Ablaye Ndiaye man mii bi nga nekkee maire maa ngi woon Garayof maa ngi dëkk Garayof xam naa sa diggante ak suñu mag ak suñu kilifa waxoo xam ne ku ñu bëgg kuñ fott mukk ci àdduna mooy Ablaye Ndiaye ak Arouna kilifa boo ñëwee fii ci Mbolo Birane dangaa war a ñëw fii ci Mbolo Birane Mbolo Birane sa Mbolo Birane la Mbolo Birane Garayof Mbolo Birane Fuuta la mag rakk Ablaye Ndiaye kii nekk fii ki teere woon ci armel bi mooy Demba Diatta so ki la doon jaay affaire bëri yooyu nga doon ne ndeysaan am na ñu ma yónni ci yow mu ne ma gannaaw yàlla ak yonente tey mooy mag xale yi yëpp fii bu Ndakaaru ak Fuuta yëpp mooy mag yàlla may naka ne mooy kilifa dëkk bi mooy kilifa wal si njaboot bi mu ne ma bëggoon a ñëw fii timis dafa jot dafa am lu bëggoon wax mu ne léegi Arouna man Arouna la rakk Arouna xarit turando Arouna la benn Arouna lañ tudd mu ne ma boo demee damaa bëgg am jottali ma xalif maa ngi koy nuyu bu baax maa ngi lay gërëm mu ne moom xolam dafa sedd tey dafa mel ni gis Ablaye Ndiaye mu ne ñii ay doomam lañu mu ne xam na seen diggante ak Garayof xam na ñu ngeen koy jàppee xam na ñu ngeen koy téyee moom ko bëgg doomam yi bëgg na ko ko bëgg njabootam yi bëgg na ko mu ne mu ngi lay ñaanal yow yaa xam li nga bëgg da fekkee baax na ci yow yéen la yàlla may mu ne nag kalifuma Allah sa diggante ak xale yi mu ne mu ngi lay dénkaale yàlla dénkaale xale yi dénkaale njaboot yi mu ne kalif yow yaa yore woon démb yow yore woon tey ëllëg aussi yow la gannaaw yàlla mu ne nag li mu wax ci kolam nañ ko tibbee tibb ci question politique tibb ci question boo xam ne pour mu wax la nu mu neex moom dafa wax ngir yàlla dafa ak yàlla moo ko teg donc mu ngi lay nuyu mu ngi lay kontaan mu ngi kontaan ci yow bu baax a baax li ci def monsieur le maire man xane naa la yow kali ndinno haalanno banndiraaɓe mi haalano oɗo kalifa sall woni hen kañum kalifa sall oɗo jafonon ni jafonon seeɗa kalifa sall oɗo kalifa sall ɓeydi fof o jogii ko needi oɗo kalifa sall o jogii ko needi oɗo kalifa sall ko almudo oɗo kalifa sall ko sehil Ablaye Ndiaye oɗo kalifa sall ko sehil Harouna Ndiaye oɗo sehil oɗo ko sehil sukaaɓe Ablaye Ndiaye ko sehilaaɓe sukaaɓe Harouna Ndiaye hannde oɗo sahaa eɗen nganndi bo wi maire Garayof o Allah nelaaɗo muɗum ko kañum wonde kaaliɗo kañum woni patron kaaliɗo so tawi ɓe dañii jam kaaliɗo dañii jam so ɓe dañaani jam kaaliɗo dañaani jam donc enen so kaaliɗo dañii jam en dañii jam so kaaliɗo dañaani jam en dañaani jam ɗum noon paamon oɗo kiyiɗo hannde so tawi o ari ɗo henne Mbolo Birane o ari galle Ablaye Ndiaye o ari doonaade ɓesgu Ablaye Ndiaye o waɗi koko foti waɗde o waɗi koko yooɗi o waɗi koko haani ɗum noon kalifa won Allah kalifa Sall ko nehaaɓe ko neɗɗo mo ngannduɗaa oɗo haali jooni to wolof o wi Ablaye o wi kalifa Sall min xam nañ ko depuis mu nekkee jeune socialiste xam nañ ko mu nekkee ministère de commerce mu nekkee ministère délégué mu nekkee boo xam ne ay maire de Dakar mu nekkee maire Garayof xam nañu kalifa Sall ñun xam nañ ko baax a baax xam ne sa palmarès yow nit ko baax nga sa jaar dafa rafet soo aussi dafa neex wax allahumma salli ala rasulillah on jaaraama
ok on jarama on calminama onon foof bon ko jolfo kalanmi par ce que ɗo heeɓe moon en nani jolfo voilà koɗa e haalde jolfo de voilà donc mi salmini on mi yettima on voilà min noon haalam juutata no feewi bon mi haala wolof duma sama wax du gudd def na no wop mi haala wolof voilà bon bi ginnaaw bi ma sante yàlla julli ci yonente bi sant samay waajur sant naa leen yéen ñii ndax taxawaay ngeen ma taxaw maa ngi leen di xamal ne nag man Kalidou Ndiaye ku ma sant gërëm ma rek kii nga sant gërëm ko ndax dama majeur am 18 ans rek mu tombé ak acte 2 de la décentralisation mu jël ma andi ma mairie ma doon benn agent temporaire 2002 ñu wàcc PDS ñëw fekk ma fa bàyyi ma fa ndax yàlla ak moom ak samay waajur 2009 mu ñëwaat fekkaat ma fa embauché ma titularisé ma donc teranga bu ma am ba bokkook samay mbokk mooma loolu nag tax ma leen koy dénk yéen waa Mbooloo bi ma leen di dénk Khalifa Ababacar Sall waaw Khalifa Ababacar Sall la tudd ñu ko tuddee Khalifa Ababacar bu Tivaouane di taalibe Cheikh na Ahmed Tidiane ñu nekk ci dëkk tamit ba nga xamante ni foofu la jaxasoo soxla kilifa bu mel ne Khalifa Ababacar Sall ndax teeyam yaroom ak xamam soxla ko parce que boo demee Tivaouane moom boo duggee fa la dëkk bu demee Touba ñu yaakaar ne waa Touba ñoo ko gën a bëgg waa Tivaouane bu demee Ndiassane waa Ndiassane ngeen yaakaar ne ñoo gën a bëgg Khalifa Sall waa Tivaouane bu demee ci Laayeen yi ba ci Serigne Thierno Samassa fu mu dem ñoo yaakaar ne ñoo ko gën a bëgg donc kooku buñ ko dénkee réew dina mën a jubóole réew ndax réew mi ñooñu ñoo ko sëg ma leen koy dénk aussi ndax plan bu mu am ci Sénégal ñun ñi ci lañu bokk ndax nit la ak suuf ak ndox te ñun ñi ñooy nit ñi suuf saa ngi fii ndox saa ngi fii loolay plan am pour bu yore Sénégal mën noo tabax Sénégal ndax loolu pour gàttal dénk naa leen Khalifa Ababacar Sall ngeen yokkal ma ko ñaan yokk taxawaay bi comme ni ko Baba waxee carte yi ñu ngi ci commission yi nañu leen dem jëli leen denc seeni poste élection léegi mu ñëw ngeen taxawal ñu Khalifa Ababacar Sall ndax mu doon président de la République du Sénégal. Voilà kala mo ganduɗa ene joguino carte mum électeur woni commission ngaji gudditi ƴeehe ƴette carte ji mon mofton pour élection so ari voilà ɗo noon ni sax du campagne la ñu ne parce que dafa ñëw rek pour nemmeeku dafa ñëw pour ziar papam Khalifa ñu bëri dañ ko naan papa waaye man grand laa ko yor ndax dañoo bokk papa Ablaye Ndiaye moom moo yor Khalifa Ababacar Sall moom mooy suma papa ah dafa ñëwoon pour ziar si ko ak saafonte ak waa dëkk bi donc naa ko bàyyi mu ñoonte ak yéen saafonte ak yéen maa ngi leen di gërëm di leen sant. mbokki Mbooloo Birane maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci merci beaucoup jërëjëf maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam. président nee na mu ngi leen di nuyu ku nekk turam ak santam. di nuyu di jiital ci nuyoo bi suñu wayjur ak suñu kilifa yi. di jiital nuyoo bi suñu wayjur ak suñu kilifa yi ñu fekk. mooy ñu fi toogal imaam ak borom dëkk bi. di ci dugg boole imaam ak borom dëkk bi. ak notable yi. ak notable yi dëkk bi yëpp. di leen gërëm di leen sant ci seen toogaay fii.
président nee na mu ngi leen di gërëm di leen sant ci seen toogaay. di jéggalu ci li ñu guddee egsi. président nee na mu ngi jéggalu ci guddee bi ñu guddee egsi. xaar bi yàgg na. nee na xaar bi yàgg na. ñoo ngi koy baalu. mu ngi leen koy baalu. di nuyu xale yi mag ñi ndaw ñi jigéen ñi. nee na xale yi mag ñi ndaw ñi ak jigéen ñi mu ngi leen di nuyu. di leen wax ni bég nañu trop tey. président nee na bég na lool tey. ñëw fii ci mbooloo Birane. ñëw fii ci mbooloo Birane. parce que fii nag. nee na fii nag. suñu dëkk la. fii suñu dëkk la. ma yàkkamti fi woon ñëw. nee na yàkkamti woon na ñëw fii. parce que fii mooy dëkku sam papa Ablaye Ndiaye. nee na fii mooy dëkku papaam Ablaye Ndiaye. Pa Ablaye Ndiaye. nee na Pa Ablaye Ndiaye. parce que ñun noonu lañ koy wooyee Pa Ablaye Ndiaye. nee na ñoom noonu lañ koy wooyee Pa Ablaye Ndiaye. Pa Ablaye Ndiaye dafa nekk koo xam ne. nee na dafa nekk koo xam ni. yéen da ngeen defe ne waa mbooloo Birane yéen rek yéen a ko moom. nee da ngeen fooge ne yéen rek yéen a ko moom. wante ñun waa Grand Yoff. nee na ñun waa Grand Yoff. Pa Ablaye Ndiaye ñun ñoo ko moom. nee na Pa Ablaye Ndiaye ñun ñoo ko moom. parce que lu baax Grand Yoff moom la. nee na lu baax Grand Yoff moom la. lu nekk Grand Yoff moom la. lu nekk Grand Yoff moom la. lu am Grand Yoff moom la. lu am Grand Yoff moom la. mu doon nit ku baax. kon nit ku baax. nit ku wóor. nit ku wóor. nit ku tabe. nit ku tabe. nit ku dimbali waa Grand Yoff. nit ku dimbali nag waa Grand Yoff. gis nga Pa Ablaye Ndiaye. nee na Pa Ablaye Ndiaye. su amul milliard. ku amul milliard. nit ñee tax. nit ñi rek ñoo tax. parce que lu mu am jox na ko nit ñi. nee na lu mu am rek jox na ko lu nit ñi. mu am séddoo na ko nit ñi. lu mu am jox ko nit ñi. moo tax su ma ñëwee fii tey. nee na moo tax bu ñëwee fii tey. dama leen di gërëm yéen waa mbooloo Birane yéen ñi ñu jox Pa Ablaye Ndiaye. nee na nag da leen di gërëm yéen waa mbooloo Birane yéen ñi ko jox Pa Ablaye Ndiaye. parce que Grand Yoff lu mu mel tey moom ci la bokk. ndax Grand Yoff tey lu ko am tey dugal na ca loxoom moom moo la. tax ñu ngi leen di gërëm di leen sant. ñu ngi leen di gërëm di leen sant. di nuyuwaale madame l'adjointe au maire. nee na adjointe au maire madame ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. ñoo ngi koy sant di ko jaale way juróom yi fi jóge. di ko sant di ko jaale woy juróom bi nga xam ne moo fi jóge. ah Kalidou nag. nee na Kalidou nag. dafa topp tànku papaam rek. dafa tonk tàpp papaam rek. doon xale bu baax. doon xale bu baax. doon xale bu wóor. xale bu wóor. doon xale bu tabe. doon xale bu tabe. doon xale bu xam boppam. xale bu xam boppam. doon xale bu am njëriñ. doon xale bu am njëriñ. yal na ko yàlla fal cat. yal na ko yàlla defal cat Kalidou. parce que yal na ko yàlla fal cat. yal na ko yàlla defal cat moom Kalidou. lafal cat. lafal cat. parce que yéen ngi koy gërëm. nee na yéen a ngi koy gërëm. mais waa Grand Yoff ko gën a gërëm. waaye nag waa Grand Yoff ñoo ko gën a gërëm. parce que poste biñ ko jox foofu. ndax poste biñ ko jox foofu. poste bu jafe la. nee na poste bu jafe la. parce que poste xaalis. nee na poste boo xam ne xaalis la. dafa wóorul. dafa wóor. surtout ci administration. surtout ci administration. soo ko yoree ay at. soo ko yoree ay at. ñu lay def ay inspection. ñu lay def ay inspection. di la def ay audit. di la def ay audit. te kenn amul lu mu la toppee. te kenn amul lu mu la toppee. ma ni ñu sant yàlla gërëm ko. ñu sant yàlla gërëm ko. parce que nag. parce que. day wane ni ku wóor la. day wane ni ku wóor la. day wane ni ku xam boppam la. day wane ni ku xam boppam la. dafa wane ni ku jara wóolu la. dafa wane ne ku jara wóolu la. ah mbokki mbooloo Birane. nee na mbokki mbooloo Birane. bi ma demee tiim léegi bàmmeelu Pa Ablaye Ndiaye. nee na bi mu demee léegi tiim bàmmeelu Pa Ablaye Ndiaye. sama xol tooy na lool. nee na xolam tooy na lool. parce que nag boobu laa koy soog a gisaat. ndax boobu la koy soog a gisaat. mais Pa Ablaye Ndiaye ñun mun ñu ko fàtte. mais Pa Ablaye Ndiaye ñun mënuñu ko fàtte. en tout cas ñu ngi koy ñaanal. ñu ngi koy ñaanal. yàlla na xippee aljana. yàlla na xippee aljana. yàlla na ko ay sëriñam teeru. ay sëriñam teeru ko. yàlla na yàlla wuutu leen ci moom. yàlla wuutu leen ci moom. ah tànk yi nag. nee na tànk yi ñu fi indi tey. Kalidou wax na ko. Kalidou wax na ko. tànk dox mbokk la. tànk dox mbokk la. bi may dugg Podor. bi muy dugg Podor. dama ne du ma dem fenn te dem ma seeti ziare Pa Ablaye Ndiaye. nee na dañu du dem fenn te demul ziare Baye Ablaye Ndiaye. ma ziare waale Pa Arona Ndiaye. ziare waale Pa Arona Ndiaye. parce que ñoom nag ñoo doon Grand Yoff. ñooñu loolu ñoo moom Grand Yoff. donc may wax ni ñaareelu tànk bi. nee na ñaareelu tànk bi. mooy seet si waa mbooloo Birane. mooy seet si waa mbooloo Birane. tey sax kenn waxu fi li nga xam ne moo leen ñor. nee na tax kenn waxu fi li nga xam ne moo leen ñor. parce que dañu ñun ñëpp dañu bëgg a sargal fàttaliku ñaanal Pa Ablaye Ndiaye. ndax dañoo bëgg a sargal fàttaliku ñaanal Pa Ablaye Ndiaye. mais mbooloo Birane. mais mbooloo Birane. ñi fi dëkk am nañuy problème. ñi fi dëkk am nañ ay ñi jafe-jafe. fi dëkk am nañu bëgg-bëgg. ñi fi dëkk am nañ ay bëgg-bëgg. muy xale yi muy jigéen ñi. muy xale yi muy jigéen ñi. ma di leen wax ne.
mu leen di wax ni ñun man Khalifa Sall moom Khalifa Ababacar Sall doomu Ablaye Ndiaye doomu Ablaye Ndiaye président de la République président de la République mbooloo Birane problème yi yëpp daañu réglé mbooloo bi leen problème yi fi am yëpp incha allah dinañ ko réglé parce que daañ ko def nee na ndax daan ko def ngir yéen mais daañ ko def waaye daana ko def ngir Pa Ablaye Ndiaye ngir Pa Ablaye Ndiaye parce que mbooloo Birane rek la bëggoon ndax mbooloo Birane rek la bëggoon mbooloo Birane rek la fonkoon mbooloo Birane rek la fonkoon en tout cas maa ngi gërëm ñëpp nee na mu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di sant ñëpp encore une fois Kalidou nee na Kalidou bravo ñun ñi Khalifa lañu àndal ngir mottali yéene Khalifa lañu àndal ñun ñi Khalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg